قال الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يكمل للمرء الإيمان لا يكمل للمرء الإيمان حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه وحتى يتجنب الكذب في مزاحه وحتى يتجنب الكذب في مزاحه حديث شريف ميغوك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وخنا كان مو وخ رسول الله يونت يالا بي صلى الله عليه وسلم قال وخنا كان مو وخ رسول الله يونت يالا بي صلى الله عليه وسلم لان لا وخ نينا لا يكمل دمات للمرء تي اسجام موي نيت لا يكمل دمات للمرء تي نيت الإيمان ngëm لا يكمل دمات للمرء تي نيت الإيمان ngëm du mat ci nit xatta ludul yuhibba dafa bëgg li akhihi mbokam ma li nga xamni yuhibbu mom la bëgg li nafsi pour bopam la yakmulu du mat lil mar'i ci nit al imanu ngëm du mat ci nit ngëm yàlla du mat ci nit xatta ludul yuhibba dafa bëgg li akhihi ci mbokam ma li nga xamni yuhibbu mom la bëgg li nafsi ci bopam nit ki ngëmam du mat mukk ludul dafa bëggul mbokam lim bëggal bopam wa hatta akba yatajannaba mu teet moy mu bayyi al kaziba wax lu dul deug moy fen fi mizahihi ci ay kafam wa hatta yatajannaba encore ngëmam du mat wa hatta yatajannaba lu dul dafa bayyi al kaziba fen fi mizahihi ci ay kafam nit ki fi ak mi ngi kaf di fen xamal ni ngëmam matagut mi ngok kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi won ñaari façon règle néna su fekke bu nga xam nit ki ndax ngëmam mat na wala matul na nga xol yéenem ci benen doom adama su fekke lim yéene bopam mom la yéene keneen koku genn wal la su fek nga déglu wat ko su fekke su faxtane di tiaxan du fen nga xam ni kon ngëmam mat na waye nak sa ngëm mënul mat te ñaar yi benn manqué ci il faut pour sa ngëm mat il faut li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom deuxièmement te encore nga bay wax lu dul dëgg kenn mënul tax nga fen don da ngay tiaxan motax yonent bi sallam ni la yakmulu du mat lil mar'i ci nit al imanu ngëm hatta ludul yuhibba dafa bëgg li akhihi pour mbokam ma li nga xamni yuhibbu mom la bëgg li nafsi pour bopam wa hatta yatajannaba ak ba muy bayyi al kaziba fen fi mizahi ci ay kafam hadithun sharifun hadith bu tedd la kon bok yonent sassam neena la yakmulu lil mar'i al iman ngëm mënul mat ci nit ki hatta yuhibba li akhihi lu dafay bëggal mbokam ma yuhibba li nafsihi lim bëggal bopam wa hatta yatajannaba ak babam ak fokk mu bayyi al kaziba fen fi mizahi ci ay tiaxanam ci ay mborentam ci ay kafam ci ay drayem hadithun sharifun hadith bu tedd la kon hadith bi lim ñu bëgg wax moy yonent bi sallam daf ñu wan su fekkee nit ki bëgg naa xam ndax ngëmam mat na wala ngëmam matut na natt boppam ci ban yéene la am ci moromam su fekkee lim yéene boppam moom la yéene kooku muy benn mu dese ko benn mu encore mu xool ndax ay kafam dina ci boole fen wala déet su fekkee nga xam ne suy kaf du fen xamal ni kon ñaar yi su fekkee mat na ci moom xamal ni kii borom gëm bu mat sëkk la kon hadis bi dafa ñëw pour encourager doomu aadama bi won ko ni ko lii dolli ngëmam toujours mooy yéene bu rafet ak aussi lu métti métti muy wax dëgg bañ di wax fen innal mu ne moo tax mu ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yakmulu lil mar'i
laa yakmulu lil mar'i al imaanu xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi wa xatta yatajannaba al kaziba fi misaahihi. am na nag ñaari façon yàq yoo xam ne mi ngi ci bi mu ne laa yakmulu lil mar'i laa yakmulu du mat lil mar'i ci nit al imaanu ngëm xatta yuhibba lu dafa bëgg li axiihi gi hamza moo nekk fii ci kaw defu ko woon. kii itam daf ko defoon raa yàq la du raa ha sa xir la fët def rab la quoi li axiihi ha la li axiihi du la axiiri non li axiihi xataa yuhibba lu dafa bëgg li axiihi ci mbokkam maa yuhibba li mu bëggal li nafsi boppam wa xataa yatajannaba ba muy teet mooy bàyyi alkas bu fen fi misaahihi. kon yonent bi daal sallallahu alayhi wasallam ci gàttal nee na nit ki daal ngëmam mënul mat mukk gëm yàlla mënul mat fii ak li nga xam ne yéene moom la yéene boppam du moom la yéene mbokkam aussi fii ak bàyyiwul ay fen ci ay caaxaanam. waaye nit ki su fekkee li mu yéene boppam moom la yéene mbokkam jullitam rek te it encore du kaf ba fen kon kooku ngëmam mat na. kon loolu mooy xadisu tey. Allahu akbar Allah. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa-Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.